aduna yaayam nga saaga ak sa papa sëriñ leer na parce que man sa yaayu sëriñ gënul sama papa gënul sama yaay ku dugg fii commenté saaga ma jàppal ni saaga nga sa yaayu sëriñ sa yaayu sëriñ bi tax sa sëriñ ki tax mu ñëw si àdduna kooku nga saaga leer na kon ku bëgg sa sëriñ yaakaar naa doo dugg fii di ma saaga ku ma saaga rek du ma la saaga jàppal ni rek saaga nga sa yaayu sëriñ saaga nga sa baayu sëriñ ki nga yaakaar nag àdduna ak àllaaxira ak sëriñ bu mu mënti doon nag xaw ma ku mu mënti doon lu leer laa wax nag ku dugg fii commenté saaga ma sëriñ boo mënti yaakaar xaw ma ku mu mënti doon nag mais sëriñ boo mënti yaakaar si kaw suuf saaga nga ndeyam saaga nga baayam leer na waaw kay parce que amul sëriñ bu yaayam gën sama yaay amul sëriñ bu papam gën sama papa amul ku bëgg nag ne sama sëriñ moo ma gënal sama ndey moo ma gënal sama baay moo ma gënal yàlla moo ma gënal yonent bi kooku yéen la mais du man sama ndey sama baay ñoo ma andi si dunya yàlla yonent bi sama ndey sama baay ñoo ma andi si dunya sama papa ak sama yaay ñoo ma andi ci àdduna boobu bañ ma andee ma nekk sama biiru yaay ma nekk sama biiru yaay 9 mois yàlla sunu borom boobu moo ma téewoon si sama biiru yaay yàlla sunu borom boobu sëriñ téewul sama yaay sëriñ jàppalewul sama yaay yàlla sunu borom moo doon taxaw sama yaay ne Kaliphone bii doom bu nar a juddu la yàlla def ba 9 mois mot sama yaay ba mu demee ba ma juddu sama yaay moo ma yóbbu si docteur ba ñu ñàkk ma pour feebar yi di rey xale yépp mu bañ maa dal boobu du benn sëriñ moo ma ñëw wallu du benn sëriñ moo ma ñàkk ñu dem ba ci biir chaque semaine ñu may yóbbu di ñàkk ak di jox ay sirop ak niwaakin boobu sama yaay moo ma doon yóbbu mu woon kër sëriñ kër docteur la ma doon yóbbu hôpital bu ma demee ba màgg balaa ma naan keneen damay sant yàlla sunu borom ak yonent bi nga xamante ni lépp lu ñu bind tey moo tax kon buñ ma bindee tey yonent bee tax ak sama ndey ak sama baay yi tax tey ma mën a gis le jour bu may sant keneen remercier keneen mais da ngay gis tey nit naan sama sëriñ ma gënal sama ndey sama sëriñ ma gënal sama baay subhanallah dangaa xamul boobu sa ndey lu mu daj si yow boobu sëriñ bi xamoo ko Sénégal caaxaan bari na fa ñu dem justice bi mënuñu nangu démb ñu jox liberté provisoire ñoo xamante ni association moo amoon affaire soirée ñu couvre-feu bi respecté wuñ couvre-feu bi déetawaay mu amoon mort assisté wuñu nit koo xamante ni da doon dee lu mu ndaw waroon nañ leen tëj 5 ans de prison 5 ans de prison lu mu ndaw mais gis nga bàyyi nañ leen démb ne liberté provisoire te Sénégal la plupart buñ fa mayee nit liberté provisoire mooy demal doxi sa soxla dootoo dellu kaso loolu mooy justice bi tey nuyu naa la Alassane Bathily justice bi tey Ndeye Khady Soli yéen ñëpp Demba Diaw maa ngi lay nuyu justice bi tey faaw ñu xoolaat ko parce que 2 poids 2 mesures doxalul réew parce que ñoom Dame Amary moo nekkoon jëkkëru Dame Amar bi maa lay nuyu Malick Bodian moo nekkoon jëkkëru doomu Youssou Ndour kon loolu mooy affaire de yax bu diis la loolu Sénégal rek la am yax bu diis yax bu rëy ba ma ñëwee France yàggul mais li ma fi gis fii amul affaire de yax bu rëy parce que y a même pas une semaine kii jiite woon président France Nicolas Sarkozy mu ngi ñëw tribunal de Paris ñu ngi koy àtte mu ngi jaabante chaque jour mu ñëw tey ñu ne ko demal ba lundi mu ñëwaat ñu ne ko demal ba jeudi Nicolas Sarkozy nga xam ne balaa foog naa kii doon falu Hollande je sais plus moo nekkoon président bu France dañ ko tuumaal ni ko affaire rek parti politique daa am xaalis boo doon dimbali si Kadhafi ak yooyu ay affaire ay enregistrement loolu dong lañ ko tuumaal mais mu ngi traîner justice te c'est un président de la république tey ñële nekk ay doomu rek milliardaire ay doomu Amar ak ay kenn xamut doomu milliardaire ñu ne couvre-feu am na
baadoole bi waa yëmbal Pikine police la doon dem di leen jàpp di leen caw di leen wane si télé yi ñu leen di dóor ay kurpañ ba seen bëti néew yi léegi ñoom Omar yi dem Almadi luwe fa néeg kër bu doon rek dañoo yemoon si seen soirée teg musique à la rigueur mais dañ fa nekkoon di droguew drogue ay drogue dure xale bu jigéen bi loolu moo ko rey overdose loolu moo ko rey bu jarul nëbb jarul maslaa dafa dee lu ko rey du dañ ko dóor arrêt du dañ ko mbéj du dafa fecc ba yaram bi tàng mu dee déedéet xam nga lu ko rey drogue Jeynaba Ndiaye nuyu naa la drogue moo reyoon femme boobu génnoon àdduna drogue moo tax yàlla ñu yàlla may mucc bu rafet ana jigéen tey taxaw nga mel ni nga mel rafet nga nekk sa baay nekk patron nga doon ñëw France fii di tourner fu ko neex ngay caaxaan ba nga ñu ne la dangaa dee si drogue amul naan ku dee nañ ko suturaal il faut ñu wax mu servir leçon pour les autres ku nekk si loolu bàyyil parce que femme bi da doon dagg billet avion doon ñëw Europe France bi daf fi doon ñëw macha allah mu ngi rafetoon xees mais gis nga mu nekkoon si drogue bi ñan la nekkaloon si drogue bi jëkkëru doomu Youssou Ndour drogue tey si banlieue bi boo demee am na ñoo xam ne jàpp ñu leen drogue de yamba rek lañ leen jàppee Jules Touré nuyu naa la yamba tëj nañ leen 5 ans ci kaso bi yamba benn 2 kilos 3 kilos ñu tëj leen 5 ans ñële ñu jàpp leen si mbirum couvre-feu dañoo violé couvre-feu bi Awa Ndiaye nuyu naa la dañoo violé couvre-feu bi Ndey Ndooy yéen ñëpp nuyu naa leen deetawaay ñu drogué wu waaw booba si soxo yéen ñëpp nuyu naa leen xariti ndeysaan nuyu naa leen yéen ñëpp ñu jàpp leen ci drogue ba am ko si perte ba xanam mooy jigéen di jeune ñu yaakaaroon ni tey justice bi bu àttee dina servir leçon pour fii ak 10 ans ku bëgg a defati lu mel noonu doo ko def mais ñu tëj leen boobu ba léegi seeni parents yi nag du ñu bàyyi ñu ngi négocier parce que xam ngeen Sénégal boo amee xaalis moom mooy génn nga si loolu moo amul Europe fii tey jii nu ma nekkee nii baadoola laa néew di doole laa aw ma sax lu ma añee mais tubaab bu fi nekk milliardaire sañul jékki-jékki naan daf may néewal doole déedéet fii am na avocat yoo xam ne loolu la ñuy xeex am na association yoo xam ne loolu la ñuy xeex néewal doole nit fii ñëpp yem ci justice moo tax France foog naa seen kii bi sax ñu ne égalité fraternité ak beneen bi dam ko fàtte maanaam fii ñëpp yem fii président de la république bi ak man ñoo yem amul moom dafa gradé déedéet nit la tubaab loolu lañ jàpp dañoo ne c'est un être humain xaj bi sax xaj bi dañ ko yemal ak fii ak nit bi xaj fii boo jëloon sa xaj am na ñun si tëj fii ñi nekk France xam nañ loolu sa xaj nga jël ko nga cëppal dañ lay tëj kasu xam nga Sénégal boo jëloon jaas yi sax ne cër dagg tànk xaj ba parce que gis nañ ko Kumbis Diagne nuy naa la depuis Suisse nuy naa la bu baax Sénégal mën nga jël jaas yi sax rendi xaj cor fas dóor fas rey ginaar dóor ginaar ndeysaan Jeynaba Ndiaye nuy naa waa Dalifor yépp waaw foo ñu roy dëkk yii respecté sëriñ bu jàddee yoon yat bi da koy dal ministre bu jàddee yoon yat bi da koy dal menuisier bu jàddee yoon yat bi da koy dal mais ñun suñu réew ya fële ñaata yoon la ñu tuumaal jaaykat soow bi ne dafa bëggoon sàqu xale bi fekk ay fausse information la ñu dem tëj la si 8 ans après ñu génn naan du woon dëgg parce que yow ab baadoole nga ab néew di doole nga jamono jooju ay ministre ñu ngi fiy def lu kenn xamut ci dëkk bi te du mujj fenn ay directeur société ñu ngi def lu kenn xamut Sénégal du mujj fenn Abdou Dia nuy naa la donc il faut qu'on se dise la vérité dëgg mënul dox dëkk mënul avancer si ay fen dëkk pour mu dox il faut ñu ànd si dëgg bu sëriñ bi jàddee yoon ñu ne la jàdd nga yoon ñu wax lan la yoon wax nañ def si yow ñu def ko si parce que bu ngeen ko deful fii tamit yoonu yàlla bi nee nañu Allah mooy juge bu mag bi ñii di juge yépp yàlla moo leen dàq juge buñ leen juge wul fii rek juge la ni yowmal xiyaam te boobu lay neexi ndeysaan
boobu lay neex yàlla nañ ko fekkee jàmm waay ba ñëpp taxaw jouru yowmal xiyaam ba borom xaftaani ngandaya Aliou si nuy naa la taxaw di def nii jour boobu di nga gis ku jël kaalaam di nëbb kanamam pour yàlla bañ ko xàmmee ñaawtee fi mu doon def barki alxuraan nga gis mécanicien ba ñëw ak t-shirtam yàlla ne ko dugal ajjana nga gis menuisier bi ñëw ak martom doon daaj di sonn di daaj loxo yi di sonn pour am lu mu teralee ndey ak baayam yàlla ne ko ajjana ngi nii dugal nga gis borom xaftaan bu nganda ba doon jaay ni moo doon kilifa doon def nii si fauteuil yi nganda yi yàlla ne ko attends 1 minute ne quitte pas yow xaar ma yow yaa doon jaay ne que yow yaa nekkoon man ci kaw suuf yaa ne woon yaa yàlla ci kaw suuf waaw yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp waaye ñun ñëpp ñu am bët yu ñuy tegee suñu bët bu ñuy toroxal yenn soi-disant sëriñ yooyu suñu kanam ñu koy teg suñu bët ñuy xoolante nii surtout nag sénégalais yi waa Algérie ak waa ay Maroc ay waa Égypte yàlla ji dama koy ñaan mu bañ leen jaxase ak sénégalais yi na teg rek sénégalais yi ci benn géew ne hey peuple sénégalais yéen a ngi nii vous êtes 16 millions d'habitants waaw kaay leen nag tey dinaa leen won ne fii maay fii yàlla fii man rek maa fii dogal fii benn baat moo fiy jóg mooy man ana seen sëriñ yi ngeen yaakaaroon ñu ngi nii summeeku yaramu neen toog ak yéen kenn solu fi yëre yéen ñii ñépp toog yéen a doon wax nañu ormal sëriñ bi man yàlla maa ne fii amul ormal kenn yéen ñépp yem même pied d'égalité boobu lay neex waay barke alxuraan te day ami de waaw day ami yàlla lu mu wax rek ci alxuraan da koy def day ami waaw parce que bu ñu juddoo ni ñuy ñëwee yaramu neen ñuy génn àdduna ñu suule ñu noonu tamit yaramu neen bu ñuy dekkit noonu rek boobaa doo tal naan kii lii wa mel na ni kii déedéet doo tal loolu quoi comme ni ngay gisee nit sol zipp nga ne kii ginnaawam bi baax naag nit tubeem xooteeku nga naan kii bagage mi kii na boos bu tenc bi doo tal loolu li ngay tal mooy est-ce que yow di nga dugg ci péex ma di nga lekk ci mandarine yi neex yi di nga lekk ci pomme yi neex yi barki rasulillahi yàlla sunu borom ne leen na rang bi jub waaw lu ñu naan góor ña sa góor ña jigéen ña sa jigéen ña ana ñu doon def lu baax kaay leen dugg leen ana yéen ñi doon woote yéenay ponkal yéena yàlla ji si terre bi non wane leen seen kàttan tey wane leen seen kàttan non yàlla ji boobaa ngeen xam ne yàlla ji moo mën a defante non ñun fii adduna ñun mënuñu defante xam nga fii dañuy defante di yore ay 4x4 di zongale di gondi non yàlla ji moo mën a defante bu yowmal xiyaamee waaw da ngay bëgg a ŋaang ne ko yàlla man de damaa juum doo mën a wax doo am gémmiñ boo ŋaangee da ngay ne di nga mën a xaa mais loo wax du dem kaw sa volume gémmiñ dañuy tëj comme ni ñuy wàññee volume wax ji di nga ŋaang di naan yàlla xoola fekk dañuy tëj sa volume bi doo ŋaang sa sëriñ bi nga doon naan yaay yàlla yaa ma gënal yàlla yaa ma gënal yonent bi xoola sa sëriñ boobu day tiit dina bëgg a jóg waxeet daw ne bu dawee fan la jëm amul njaganjaay bu koy yóbbu amul 4x4 bu koy yóbbu jaamu ji leen yàlla bàyyi caaxaan surtout Sénégal foo bi bëri na fa caaxaan bi bëri na fa dañoo dem tey ba Sénégal dañoo jël sëriñ def ko yàlla barki alxuraanul karim sama trayel bàmmeel dañ jël sëriñ teg ko place su yàlla da ngay xool même guddi yonent bi gën gi mbindeef da ngay gis Sénégal ay quelques nit a koy célébrer li jëntuwuñu loolu waxuñu waxu yonent bi doo faale rajo yi da ngay jàpp suba ngoon barki sëriñ bi barki sëriñ bi barki sëriñ bi bu dul jeex te ñu wax leen waxu njaay jullit warul wax loolu wax leen ko waxaat leen ko waxaat leen ko kenn rek barki yàlla rek kese waaw mais Sénégal booy wax jamono ji ñu ngi saaga sama ndey mais nee naa leen ku ma saaga sa sëriñ nga saaga xam naa moo tax commenté tuñ mais ñu